Assalamu alaikum wa rahmatullah, ladies and gentlemen, forever in the world. My name is Sheikh Khadim 5 from 15. But for everything, we say to you is apologize because it's a long time no see, right? But it's not our fault. So, today's lesson will be about reading the sound I, because as you know, there are many cases about it. So, let's start it, right? Salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax maa ngi tudd Cheikh Khadim Faye bàyyi ko fii ci 15 ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax nag ci gëj gee gisante waaye ak gëj gee jàngalante fii ci YouTube bi seen chaîne bi ngeen tàmm muy fast English-Wolof kon suñu leçon tey moo ngi nekk reading the sound I mooy lecture son i ni ñu koy liire ndax moom dafa bari ay cas léeg-léeg dañ koy liire i noonu rek léeg-léeg ñu liire ko comme I léeg-léeg itam ñu liire ko comme ayt kon mbokk yi buñ taxee lu tuuti ñu ñëw ak yéen ci leeral yi kon mbokk yi ñu commencé ak yéen o wala aay mooy son i fi ñu koy liire comme i noonu rek yooyu tënk bi nga ciy jot rek moo di li ci ëpp fekkente ne ginnaaw i bi silab amu fi maanaam li nga xam ne moom moo ci des nekkul silab nag mooy baat buñ mën a liir noonu rek bépp baat buñ mënta liir noonu rek loolu kenn du ko ooyee silab exemple a pig gis nga ginnaaw i bi g rek nga fi am g te gis nga ne g kenn mënu koo liir noonu kon loolu nekkul silab moo tax lu ci ëpp kon i bi saa bu ci lu nekkul silab toppee i rek lañ koy liiree noonu a pig mooy mbaam xuux ñu amaat ci ba tey mbokk yi a dish gis nga mooy plat the dress fits you well boo ko nekk exemple yi the dress fits you well gis nga fits boobu noonu i rek nga wax boo ko files the dress robb bi fits you well jàpp na la lool robb bi jàpp na la lool the dress fits you well gis nga waaye itam dégg nga li ma wax sànq ma ne li ci ëpp kon nekkul ne toujours rek waaye léeg-léeg ginnaaw bi li fay ñëw mën naa nekk silab ba pare ñu continuer di ko liire i kon am na exception lu mel ne live bi firi dëkk exemple I live in a city mooy dem maa ngi dëkk ci ab city mooy ab ville bokk na ci son yi ñu koy liire ba tey moom i wala I en anglais i nga noonu rek léeg-léeg ñu liire ko comme I foofu nag exemple ma li ci ëpp mooy ginnaaw bu ci silab toppee parce que kon mook bi ay safaan lañ ginnaaw bu ci silab toppee silab wax naa ko sànq mooy luñ mën a liire noonu exemple a kite mooy avion carton léeg-léeg xale yi bu ñuy foo da nga gis ay avion yu ñuy defaree ay carton comme yu mel noonu loolu mooy a kite the dog bites me gis nga to bite mooy fii matt ba tey the dog bites me xaj bi matt na ma there are 5 nice mice in the hole there are am na fa 5 nice mice juróomi jinax yu rafet in the hole ci pax bi hole mooy pax bokk na ci mbokk yi ba tey exemple yi ñu ci am you are polite fii doo wax polite waaye ngay wax gis nga i bi ay nga ko liire ndax polite nga wax waaye néewoo polite sayit mooy dangaa yaru the rice gis nga rice nga wax
waaye néewu rice mooy ceeb. the ice gis nga ba tey fii kenn du wax the is waaye the ice lañuy wax mooy glace. bokk na ci liirin yooyu ba tey moom i ñu ngi koy liire light maanaam ayit maanaam son ayit ku boobu son ayit mooy ci ëpp bu ci j h ak t bu ci toppee lépp ngay boole liire ko ayit i beeg yooyu yépp ngay boole liire ko ayit comme exemple yi ñu ci am mooy at night ci guddi gi at night ci guddi gi gis nga ayit nga wax night nga wax. you are right wax nga dëgg gis nga right nga wax. to fight mooy xeex. the night mooy ab gawar bokk na ci exemple yooyu mbokk yi God is the Almighty mooy yàlla moo gën a màgg wala yàlla màgg na mooy moo tolloog allahu akbar ci arab. kon mbokk yi loolu moo nekkoon seen leçon tey ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci safoo gi jërë ngeen jëf.